Cheikh Awa Bal moo garlu njëkk ja teg sasin gas lu buru ji la sasi sanc ba moo di al sasin taarix a ngi bab dëgg la moo toj cunkuuli toj koloom te njën mi génn fay ñaloor gaynde yoon te biir di boom mu dàq leen tey jatti la dale bii bi ba jaxoo jàpp gu daangul di baxaw mu naa murit bu leen taxaw dem leen bu daa dewit na la dale ndanku bandayoor jàpp ma ko cerno ko gor moo gor baraadi ab ku lar gor dër bu gor bu mokk la kartus gole ab gënni doom la jox daan nuy defiyem yoo xam ne fu mu tol di boom te booba taawit na la korog la gor lu cabbu gel gor dunk jallu dullu ngel na gaañe wey leen ba lu mbel ñuy gor ba ji jatti at ya ca des la toj koso ak lu mbi dawal ca koso teewul mu daal di fi toju gaañuñ ko war ba koobel koobel la dox Daaru Salaam waa jukka dëkk am salaam amidul joom na nga dëkka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki Al Mouhty TV yi nga xam ne ñu ngi niy déglu ak di ñu seetaan ci àddina sépp ñu ngi leen di nuyu ci baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen tey noo ngi fii ci Daarul Mannaan di ñaanal Serigne Maam Thierno xalif Serigne Cheikh Awa Balla yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te ànd ko wér ak mboolem njabootuk Serigne Cheikh Awa Balla mbag gépp di nuyu di ziar mboolem njaboot gi di jaarale nuyoo bi ci Serigne Sidi mu jotaloon na ko ci mboolem njaboot gi waaye di nuyu ak a ziar Serigne Cheikhouna Mbacké Jalaluddin ak mboolem njaboot gi yëpp bi ñu ñëw ñoo ngi ànd ak suñu technicien Serigne Mame Thierno Niane moo nekk ci wàllu xarala gi di ñu jàppale ci liggéey bi nu ànd ak Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Quddous ak Serigne Bassirou Mbacké ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom seen mbokkum daara Oustaz Ahmadou Mbow tey jii nu fas yéene fàttaliku kenn ci mag ñi muy Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké bokk ci njabootu borom Daaru Mouhty bokk ci jàmbaar yi nga xamante ni seen i jëf dee su ko fàtte mukk suba ngoon guddi bëccëg mënees na ci waxtaan te du jeex ni ko Serigne ba waxe woon ca xasida ga rek fadailu sahbi inda allahi jalla ala an addiha kallat aqlaamun wa asar mënees na cee wax waaye du jeex mukk nu dala kenn nag koo xamante ni ci jëwriñ yi la muy Serigne Gora Dia Serigne Gora ginnaaw buñ la nuyoo ziyaare la di la jégalu bu baax ci xat-xat yeeg coono yi ñu la fekk yëpp waaye nag lépp nga teg ko ci ndigal la tafalu shay'an bi ghayri izni fal isnu shartun fi xabul saani loolu moo la tax a jóge sa kër ñëw bu fii ci barab bii nuy waxtaane tey ji muy barabu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ñu koy ñaanal yàlla na ko ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala di dikk ci moom waxtu wu jot te ñi mu fi bàyyi yàlla nañ ko yàgg gannaawam yàgg koo ñaanal te dese barke bi nu bëggoon rek ak fàttaliku ci jëmm ju sell jooje nga xamante ni mi ngi gane woon jamono ci jamonoy 1900 fekk ku tedd ki booba nekk ci liggéeyam bu sell bi dëkk bii nga xam ne noo ngi fi toog tey jii mu sosoon ko itam ci 1933 nga xamante ni booba ci fanweeri at ak ñett rek la toll doon waxambaane wu fees dell ak alxuraan man di lool akuk taalibe waaye gëm sëriñ bi lool doyloo ko lool di jàmbaar joo xamante ni lu ay kiñaan wax ji wax nañ ko da nga ni Serigne Cheikh Awa Balla baax ndax gor na daaru bënnub teen loolu di woy wu fi yàgg ko njàmbaaram fitam ak taalibe moo ko may kooku lañ bëgg tey jii nga fàttali na ko ci jëmm jooju ngir ndaw ñi fàttaliku ci waaye ngir ndaw ñi jàngat ci waaye mag ñi itam fàttaliku ci sëñ Gora ñu ngi lay dalal bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim raditu billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi sayyidina muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye sëñ bi ngay wax moom sëñ Cheikh Awa Balla jàngale woon na boppam ndax moom dafa waxoon ne ba mu jógee mus sa roy kenn ñaar rek la masoon na roy ci àddina muy ñaari waajuram Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ibra Faty kon moom waxtaanam du ko génn mukk kenn mënut te wax ba génn ko waaw mu nekkoon nag jëmm joo xam ne ni ay waxam ak jëfam dafa méngoo waaw ndax boo dikkee ci Daaru Manaan gii da nga xam ne la mu waxoon ci waajuram yooyu loolu nekk na musta di dox benn tànk bul tànkub islam ak tànkub diine ak taxawal tarixab yoonu murid dama ragal ne ku doon topp mbooram ci yoonu murid yi kenn ku ci man Cheikh Awa Balla ci dundal yoonu Cheikh Ahmadou Bamba amul waaw def na ko ci suuf si def na ko ci nit ñi def na ko ci ay doom def na ko ci taalibe yi ko toppoon yëpp waaw ku dikk fii rek da nga xam ne bokk na ci ñu dundal yoon yi waaw moom nag nitu diine rek la woon doonoon nitu lislaam koo fi xam ci réew mi taxoon naa moom ci wàllu lislaam ku mas a seqal itam ci diine képp nga ko xam wala islam wala taalibe bi jumaa ji nga taxawal fii tey rëdd na ko ba am juróomi at door a daanu tawat ñaar fukki mètre ak juróom la ko defoon sëñ Maam Cerno moo ko indi ci ñeent fukki mètre
biñ koy tracé ci natt bu njëkk ba sëñ Adi Touré ak sëñ Baaxir Bousso ñoo ko njëkk a natt moom lu mas a def ci diine rek da ko ñëpp la koy boole mustoon a tënk boppam ci islam da ko yaataloon nekkoon nit ku nekk jàmbaar moom nag ni nga wax ne mi ngi gën a jamono ci 1900 ci la gën a jamono ci dëkk bu ñuy wax Gungura bis bi mu gën a ñëwee àdduna rek indaale ne mbégum sëñ Darou Moussi ndax wax nañ ne Gungura googu ker bi mu gën a jamono fekkoon na sëñ Darou Moussi bënnoon doon fa bën teen boo xam ne ca bis ba la bënn mu indaale xéwal googu kon moom nitu jàmm la woon nit la woon koo xam ne foo ko mas a tegi bët rek loolu mas a naqare ci yow day mel ne suñu borom da koo saafara. daarul manaan ak daarul minan am na nu teen ñëpp a ngi naan dootuñu naan ndaxi siyaan jaaraama seexaw balla jaaraama seexaw balla moo garlu njëkk ja teg sasin gas lu buru ji la sasi sanci ba moo di al sasin taarix a ngi bab dëgg la. waaw kon ñu fas yéene ñëw ci li ñu nu sant rek wala li ñu nu laaj muy Serigne Cheikh Awa Balla moom borom Darou Mouhty Serigne Cheikh Awa Balla dafa bokk ci njabootu borom Darou Mouhty gu mag gi ñi nga xamante ni bi ñuy feeñ boobu Serigne bi mu ngi ci géej gi wax nañu ni Serigne Masoogi di waajuru Serigne Matar Masoogi moo fa ñëw def listixaar ni ko fi nga dëkk dafa nekk ci ngirum jinne da ngay tuxu dem ca guy gee sanc fa muy guy nguraa nag fee ñuy wax héliport ci Touba boo fa taxawee digganteem ak Mbàkke foofu mooy guy nguraa fa la borom Daarul Muxti dem fa la Serigne Cheikh Awa Balla ganee jamono foofee fa la borom Daarul Muxti nekkoon ba ñetti at yi sëriñ bi yi mu njëkk a def ci tukki bi nga xamante ni bu dul ci baatin kenn xamul ci moom dara leetar yi njëkk a bàyyi ko ci sëriñ bi te Abdoulaye Ndour indi ko foofee la fekk borom Daaru Muxti guy nguraa mu jox ko ndigal ngir mu sañc Daarul Manaan gi nekk diggante Touba ak Mbacké soo demee ci marché borom Daarul Muxti sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ni ba muy wax ca sañcub Daarul Manaan bee mu ni boobee la Cheikh Sidiya fer fa daaru juddoo fa guy nguraa ba am nag daaru yor ba Cheikh feree la teen ba bënn ca takkusaan gaskat ya daal di génn muy 1900 bi nga xamante ni ci la borom Daaru Muxti sanc ci ndigalu sëñ Touba Daarul Manaan fi ñu jaarale doomi soxna yëpp fa lañ ko jaarale mu jàng li mu war a jàng ci alxuraan ak xam-xam ba ngéeju ci lool jaar na ci loxoy Cheikh Moustapha al Karim moom sëriñ bi ginnaaw bi nag mu dem Ndar ndax xam ngeen ni Ndar dafa bari woon ay boroomi xam-xam ak ay shérifi naar yu daan bàyyi koo gànnaar ak bëgg xam-xamam tax mu dem Ndar ngir yokk ba xam-xamam borom Daarul Muxti bàyyi ko fi dem njaareem sëriñ bi laaj ko ni ko ana Cheikh mu ni ko maga Ndar sëriñ bi ni ko nañu ma ko wooli bi borom Daaru Muxti ñëwee yónnee ñu woolu ko mu ñëw mu ni ko sëñ bi lay woolu mu dem sëñ bi téye ko fa ba mu yàgg fa lool gannaaw bi la ko boole ak Cheikh Mahamadul Amin sëñ Baara sëñ Cheikh Awa Balla ànd ak moom ñu nekk Mbàkke Kajoor loolu moo waral Cheikh Sidil Maxtaar mi doon ñaareelu sëtub Serigne Touba bu toog barabam sëñ Baara mi ngi ko tudde woon sëñ Cheikh Awa Balla te wax nañu ne am na magam joj kam ko njëkk a tuddee sunu borom moo jëfandikoo la ko soob ci moom mu tuddewaat ko sëñ Cheikh Mati lay moomu. diggam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara itam doonoon diggante boo xamante ni jaxasoo ga dafa mel ni cere ak soow foofu itam du ñàkk loo ñu fi ñëwal. Cheikh Awa Balla ak sëñ Mouhamadou Lamine Bara benn lañu woon sëñ Bara àgg na ci wax ne bu ma kenn dabati ci soxla ngir soxla kër ngir Cheikh Awa Balla gannaaw Cheikh Awa Balla nga fi doomi sëñ Bara joo xam Cheikh Awa Balla ko tudd
waaw sëñ Moustaan génn ci barab bi nu daje nuyoo mu ne na ngeen xam ne kii moom a joxu tuuf waaw loolu mu ne su ko weesu waaw ku gën a jamono ji sa kër nga tudde ku la neex te kenn du ko dindi kooku du ko dindi loola neex nga dogal ko ci këram Cheikh Awa Balla amoon na sañ-sañ boobu ci kër sëñ Baara. mu nekk ak sëriñ Baara foofu ci Mbàkke Kayoor nga xamante ni bu sëriñ Baara daa tukki moom la fa daan bàyyi ba na mu fa bàyyi ko ñëw sañc Daarul Manaan gi nga xam ni moo doon daara yi sëriñ Abdou Mbakke wax nañ ni sañc na ko ay at waaye saa bu julli korite walla tabaski masaana jot sëñ Cheikh Awa Balla daf daan bàyyi ko Daarul Manaan dem ci sëñ Baara Mbàkke Kayoor fa la daa jullee julli tabaski ak julli korite mas na maa dégg sëñ Sidi Moxtaar sëñ Cheikh Mati lay muy nettali ni bi mu nekkee sëñ Cheikh Awa Balla ndax moom la ko waajuram jébbaloon am na fi nawet boo xamante ni dafa maraloon tawut nee na sëñ Cheikh Awa Balla bind ab leetar nee na ci sama lafu mbubbu la fas leetar ba ni ma demal Mbàkke Kayoor boo demee nga jox ko sëñ Baara sëñ Cheikh Mati lay nee na bi mu ñëwee jox ko waajuram sëñ Baara ba mu jàngee leetar ba noppi daf ko ne boo demee neel Cheikh ne la bégal bu la bégalee rek mu taw nee na ba mu ñëwee wax loolee sëriñ Cheikh Awa Balla kere nee na sëñ Cheikh Awa Balla bégal na ko jox na ko xaalis jox ko ay kees yi suukar lu nekk ngir bégal ko waaye na ko sëñ Baara waxee woon ba mu defee loola rek sunu borom dafa taw ndox mu baree bari moom sëñ Cheikh Awa Balla it waaye juróom borom Daarul Muxti daf ko doyloo woon lool ba fee mu tëdd ci bayti moom la ko xamaloon dafa am ñu bari ñuy wax naan Serigne Touba def noonu borom Daaru Muxti bu nekkatul nañ ma ko indil Touba loolu du lu siiw di lu siiw lool waaye mbind firndeelu ko kan du la ko wax ba génneel la mbind te jëlee naa ci njabootuk sëñ Cheikh Awa Balla ñu wax ni borom daaru bi mu laqoo fekk sëriñ Cheikh Awa Balla ndakaaru kere bi mu bàyyi ko ndakaaru wàcc Bambey dañ ko takkal fos mook sëñ Ousmane ña ca des santu leen di dox bi mu egsee daaru waxtu timis fekk sëñ Modou Awa Balla bayti mu nuyoog moom ñu ko ana sëñ bi mu ni ko mi ngi ci biir mu ni sëñ Modou Awa Balla kon ma dem nuyu ko te ñëw nee nañ ba mu wonee sëñ Modou gannaaw dox ay jéego sëñ Modou woo ko ni ko Cheikh ba mu ñëwee mu ni ko sunu borom kër dafa jëfandikoo li ko soob ci sëriñ bi muy borom Daarul Muxti nee na sëñ Cheikh Awa Balla ni ko kon ma julli timis jëlee naa ci sëñ Modou Maxtaar moom sëñ Cheikh Awa Balla nee na keroog waajuram sëñ Cheikh Awa Balla julli na fukki rakk ak juróom ci julli timis gi ba nee na sëñ Modou Awa Balla moo mujj ni ko Cheikh xoolal ci sëñ Modou Moustapha bi sëñ bi demee xoolal ci sëñ Modou Mamoun bi maam Cheikh Anta demee xoolal ci sëñ Modou May bi sëñ Massamba demee wax nañ ni moo ko wax ba mu dellu si dal sëñ Modou laaj ko ni ko ndax sëñ bi waxoon na la dara nee na sëñ Cheikh Awa Balla ni ko waaw neewoon na day néegam bee mu daan dugg xalwa daa fa jaamu yàlla muy bayti fee romb yaan nga lalu foofee mooy barab ba nee nañu sax ba mu waxee loolu am na ay kàddu yu jógoon waaye nee nañ sëñ Cheikh Awa Balla dafa laaj ab kartaabalam daal di say génne aw këyit jox ko magam sëñ Modou Habib nee na sëñ Modou Habib ni ah waaw lii di mbindum Ceerno mu wax ca ni foofee ca bayti mooy barab ba kon sëñ Moussa Ka wax na ko ci marché borom Daarul Muxti nee na sëñ Cheikh Awa Balla moom la waajuram xamaloon barab ba
mu doonoon jàmbaar joo xamante ni itam fu waajuram tegoon tànkam di borom Daarul Muxti fa la teg tànkam ndax borom Daarul Muxti ni mu jàmbaaree ci mbay ba tax président France décoré ko ci mën a béy ndorteem demewul woon noonu ndax bi sëñ bi dem ci géej gi bàyyee ko njaboot gi ca Mbàkke Bari boobu amuñuy sàq yoruñu dund biñ ñëwee Mbàkke Bawol am jafe-jafey dund wax nañ ni ci la borom Daaru Muxti ni woon pepp de bu fekkee mbay rek moo koy maye dootuma ko ñàkk waaye dogom boobe mu dog woon dem na ba sëñ Abdou Khoudous nee na ci guerre bi tubaab bi ñëw nañ fi ni ko doona amatul ceeb bu nu dundale prisonniers yi génneel dugub ji ñu dundale ko prisonniers yi nee na it ab xiif amoon na fii li tubaab di wax famine ba ñu yebal chef de canton yi ñu ñëw fii borom Daaru Muxti di leen bojjal dugub ñu di ko yóbbu ci seeni canton di ko séddale loolee nag borom daaru bi mu sañcee Daarul Muxti Baay Paati Jang nee na ñeent fukki kilomètres yu wér la Ceerno tooloo maa ko wër dinaa ko wax waxin wu wér ngeen xam ni kooke kenn la ñeent fukki kilomètres yu wér la Ceerno tooloo maa ko wër dinaa ko wax waxin wu wér ngeen xam ni kooki kenn la xoolal nga xool mbay samaan kërin xëttale moo fi daan bàjjo bi moo ñàkkoon ki ñaan amul moroom kenn ñeent fukki kilomètres yooyu borom Daaru Muxti goroon sëñ Cheikh Awa Balla sañc na Daarul Manaan nekk fa di liggéey di tarbiya taalibe yi di jaamu yàlla gannaaw ba sañc na Touba Roof sañc na Daaru Minam Pet sañc na itam Daarul Wahab gee soxna may nekkoon te yooyu yëpp fu mu fi sañc dafay nekk di tarbiya taalibe yi di jaamu yàlla bi magam sëñ Modou Awa Balla demee sañc yabal itam moom dem na ànd ak moom foofee kon jaamukatub yàlla la woon waaye jàmbaari liggéey la woon rawatina mbay ku daa tarbiya ay taalibeem la ba barab yooyu ma la wax yépp ni ko magam sëñ Modou Awa Balla defe woon ci Daaru Rahman Sarsara yabal ak Madina sëñ Cheikh Awa Balla moom it foofee fa la tegoon tànkam. jërëjëf mel ni sëñ Cheikh Awa Balla da doon koo xam ni musula woon na ab yaafus du ànd ak moom du ànd ko yaafus ndax ku xool nii mu sañce Daarul Manaan ku xool jàmbaar yi ko daroon te moonte noonu la fonke woon xam-xam ak alxuraan ndax nettali nañ ma ni ci mag ñi àndoon ak moom mag ñu mënoon alxuraan ba bindal ko ay lim ci kamil alxuraan loolu itam luñ mën a jàngatal. Baye Masseye Touré juróom-ñaar fukki kamil alxuraan ak ñaari fulku bind na ko taalibe Cheikh Awa Balla Baye Baba Touré mii juróom benn fukki kamil alxuraan bind na ko Alaaji Aliloo Baye Mut Jeng kenn ku ne la nga bind ci alxuraan kenn xamul nu mu toll te ba mu jógee Mbàkke Kajoor sañ ci fii dikk fii léegi ñaari kamil alxuraan mosu fee manqué da ko fi indaale alxuraan loolu la jëkk a doon Sëñ Tuubaa ndax si Amadou ma fu mas a nekk rek wax xam nga te kamil alxuraan du fa manqué waaw loolu la ko jëkk a doon ne ba mu ko sañcee rek la fi taxawal daari kamil mu taxawul mu indi fi daara alxuraan ak daara xasida ñetti daara yi jenn ñu mosee ko fi ñii di jàngale ñii di jàng alxuraan ñii di jàng xasida waaw. ci 1952 ci la mottali yi ponki lislaam yi muy aji Makka kon ba mu ajee yàgg na doonoon itam borom daraja joo xamante ni bii ku teel a am teraanga la ñu ngi may fàttali nii ñu ngi may nettali sëñ maam Thierno moom El Hadji maam Thierno ñu ngi koy jaare di sëriñ bi 1927 bi mu wàccee bi mu ñibbisee Touba kere ba ñuy dem ca xew-xew ba sëñ Baara otoom bi ñu ñëwee bay tolloog teenub Daaru Muxti bi ci yoonu Touba dafa paan oto sëriñ Cheikh Awa Balla ca la ñu dugg ngir dem ca xew-xew ba kon daal ci gàttal sëñ Cheikh Awa Balla kenn la woon ci njabootu borom Daarul Muxti ni waajuram meloon ci xam-xam
ak jaamu yàlla ak liggéey moom itam foofee fa la tegoon tànkam ba barabu liggéeyukaay yi jaamukaayu yàlla di barab bu ñu doon tarbiya doon defar ruu noonu ma leen ko waxee noone la ko sàkkoo woon nekk fi di jaamu yàlla ak a liggéey ba ci atum 1976 ca weeru avril ba ci la fekki borom Daarul Muxti ñu denc ko ca péncam mais di Daarul Manaan kon daal ci gàttal loolu la ñu doon barkeeloo ci yaa xafaaru zunub Cheikh Sidil Maxtaar Serigne Cheikh Awa Balla yàlla nañu ko sunu borom fayal. wa sallama tasliman ya rahmanu ya rahim rabbi bima yasraul asana xat fajaha. jërëjëf ñu lay sant bu baax a baax waaye di ñaanal alaaji maam Cerno ndax ku yokkul yaa wàññi te it moom bi mu wuutoo Serigne Cheikh Awa Balla bi fi Serigne Cheikh Awa Balla jógee defe naa ci 1974 du ko sori wet yooyu mu taxaw ko wuutu ko mais itam moom itam taxawaayam macha allah dañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér waaye Serigne maam Cerno day koo xamante ni ku ñuy ñeela ci yoonu murit man sama wàllu bopp rek loo xam ne man maa ko xalaatal sama bopp rek man ñeenaa ko ci yu bari bokk na ci yooye mooy ku yar ak njabootam la njabootug Serigne maam Cerno doo leen dégg mukk ci lu dul loo leen war a dégg kenn ku ne wutal na la dëkk wutal na la mbooloo jox la bis teg la fam la war a teg waaye yow itam nga delloo si waat cër boobee ci moom ba mu mat sëkk loolu itam dana am loolu ciy dooleel ay jàngatuti. waaw xam nga sëñ maam Cerno moom li ko fi sëñ Cheikh Awa Balla bàyyi dañoo wax ne sëñ bi Cheikh Awa Balla daana wax ne sant naa yàlla bi ko yàlla maye Cerno waaw sant ko itam sëñ maam Cerno dëggal na ko ndax dama wax ne bu yow waxuma la xottu dëkk bi rek bu ci yemoon ak dongo yeeg nit ñi ak taalibe yi lu ci liggéey na ci lu ci doy waaye fii nu toog muy jumaa ji keroog ba mu ne ko jëkkee woo dina ko sant dan doon wuji boobu benn taalibe bu ne bitim réew sëñ bi yaakaar la ci benn dërëm amul waaw lañ ci jëkk bay lañ ko jëkk tàmbalee muy ñetti téeméeri bërigo lañ jëkk bay ci gerte tàmbalee ko ci jumaa ji booba kenn ku sëñ bi yaakaar ci dërëm ngir bitim réew néewul benn état mosu ci defub dërëm ci ji jumaanu ne waaw ci ñaqi taalibe ak ñaqi murit yeeg pas-pasu boppam képp ci la ko taxawal lii bu ci yemoon képp nga xam ne liggéeyal ko yàlla doy na sëkk waaw te jéggi na mbooram foofu Cheikh Awa Balla naaloon rek def na fa loo xam ne tey boo ko demee fekk fa njëndi. xam naa fi ñuy daaneel kàddu gi nag mooy xam nga ni ñu ngi ci waajtaayu bisub Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké boobu nga xam ne ci la jóge woon Makkatal Mukarram ci 1951 bis boobu Serigne Maam Cerno ñaan ko mu joxoon ko ci ndigal mu di ko màggal donte waxtu yu nu tolloo xat-xat yeeg ak li jamono li xew ci jamono waaye du ñàkk loonu wax ci bisub màggaluk Daarul Manaan googu itam ñuy ñaan Serigne bi yàlla na ko yàgg a woote te lépp ànd ak tawfeex ak taysir. waaw bis moom sëñ bi ndigal rek la ci amoon moo taxoon mu tam mu doon ci sonn te lépp woy juróom sëñ Cheikh Balla waxoon ni nuuru sa bàyyi nuuru jamono ko gën mooy li ko dal ci màggal gi fi jamono toll moo tax mu defe ko nii ne kenn ku ne na ko màggali këram waaw loolu rek la waaye du leneen kon nag ñun taalibe yépp nañ ko dégg noonu rek kenn ku ne la nga ca manoon ci pas-pas ak sa yéene ak sa yokk ci diggante ñaan ak jàng alxuraan ak salaatu ala nabi nga di ko def ngir te ñaanal sëñ Cheikh Balla suñu borom defal ko tawféex moom ñëm nekkal barsàq. jërëjëf Serigne Gora Dia ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm Al Mouhty TV mi ngi lay sant di la gërëm salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.